billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmaani irrahim yaa rabbi laqil lisaani waxlulan minhu uqad waj'alhu zakiran wa zakiran abad. ginnaaw bi na sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm loo Seexul Xadiim waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. noo ngi nuyoo ko siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool noonu lañ koy ñaanale it sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, sëriñ Mbay Si Mansuur ak mboolem kilifa diine yépp bàyyi woon kenn, mbokki daara yi xam sa diine ak fépp sunu kàddu di yegg. seen mbokk Xaadim Juuf Saa Wolof moo leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawfeex fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wi. bismillah. tey ñu fas yéene rek àndaat ci ak yéen daa di sof ca lañ sosoon ak yéen. woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne, képp ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. koor nag mu ngi war ci ñu gis weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu gis gu wér, wala mu mat fanweeri fan. gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko, bu ñu wooree ak bu ñu woorul moom war naa woor. bu woorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag kon fay bés boobee war na ko, kafaara it war na ko. bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor, waaye du sañ a feeñal ak doggam. bu ko defee nag yoon dana ko yar, ndare du dafa am ngàntal ko taxa sañ a dogg, bu boobaa kon sañ naa bañ a koor. mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñuy wori war nañoo gis ñaar ñu ñépp xam seenu maandu ñu ne gis nañu weer wi, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fenn ñu ne gis nañu weer wi ñoom tamit. kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee kori war nañoo wori, bu dee tabaski war nañoo tabaski. waaye ñi ñuy tudde boroom xam-xami biddiw ñu mel ni boroom arminaat yi, ñoom deesul déglu seeni wax ci weeru koor wala weeru kori wala yu ni mel. bu fekkee nag am réew dafa gisul weeru koor te meneen réew gis ko, moo xam ne ñoom ñaari réew yi sore nañu, kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor te gis ga ko réew ma ca des gis. réew mu nekk dafa war a yem ci gisug boppam bu fekkee dañoo sore. ci jamono Seydina Omar am na weer woo xam ne dañu ko gisul woon ca Xijaas te mooy ca Makkatal Mukarram. am ñu wax ne gis nañu weer wa ca Yaman. ba ñu dikkee wax ko Seydina Omar radiyallahu taala anhu, daf leen a wax ne ñaari réew yi bokkunu benn gox. bu fekkee nag dañoo gisul weer wi ci seenu bu jëkk ci weeru baraxlu ba ca bëccëg ci fanweeru faneelu baraxlu bi, ñu xam ne weer wi feeñoon na démb feeñ bu wér, bu boobaa kon la des ca bés ba ñoom ñëpp war nañoo jàpp. waaye du tee bu weeru koor bi jàllee it dañuy fay bés boobee. bu fekkee ci weeru koor lañu nekkit ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent ñu séentu gisuñu weer wi ba ca bésub kori ba ca bëccëg ñuy doog a yëg ne weer wi feeñu na démb feeñ bu wér, bu boobaa dañuy dagg koor ga ñu nekkoon, te bu tisbaar jotul ñu dem julli ci korite. bu tisbaar jotee nag tisbaar rek la ñuy julli, waaye korite ga wàcc na leen. kon mën nañoo yem fii rek ci ñaareelu xaaj bi. bu subaa insha allah ñu ñëw ci farata ay koor ak yi nga xam ne moo ci tegu. yàlla na suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex, may nu déggu ànd ak topp ci barke si gisi bu